mii nii amul alal dégg nga Taalut amul alal ñun ñoo ko ëpp alal yàlla mu ne Taalut mii ngeen di jàppale yéen a ko ëpp alal moom kat am na loo xam ne def naa ko si moom am na xam-xam bi waaye itam am na kattanu mën leen a jiite dégg nga am na alal wala amul alal am na xam-xam waaye itam am na kattan pour mën leen a jiite dégg nga kon nga gis ne ki nga xam ne moom la ñuy dénk nguur aaje woowul si alal bu bari déedéet waaye li mu aaje woo moom mooy lan xam-xam bi na fa nekk waaye it kattan bi it na fa nekk dégg nga beneen bi nga xam ne moom la ñuy tettaloo moom mooy yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam ba nga xamee ne firil na buur bi géntam ba buur bi ne ko yow kat dama lay jegal sama bopp da ngay bokk léegi ci nguur gi di mën a liggéey lan la wax buur bi inni xafidun alim maanaam lépp loo xam ne dénk neen ma ko dinaa ko sàmm dinaa ko wattu loolu dafay feeñal ne yow suñ la xasee ba dénk la mbir nekkul ne da ngay tëju sa bureau rek waaye liñ la dénk da nga kaa war a sàmm ndax xam ne bis dina ñëw ñi laajaat la ko dégg nga da nga ko war a sàmm comme tey jii nii fi nga xam ne foofu la jamono toll wala tey ñi nga xam ne ñoo nekk fii nii si ki nga xam ne si leen banqaasoo te mooy président Ousmane Sonko tey mu taxaw mu ne man dénk ne ma bërëb boo xam ne xaalis bu nekk dina fa jaar ma téye ko lu mat fukki at ak juróom te amul dara loo xam ne mën neen ma ko toppee si benn dërëm nga xam ne kii kat xafiid la waaye itam alim xam na li nga xam ne moom lañ ko dénk waaye da ngay gis ne ki nga xam ne moom leen jiital itam baax na mu nekk koo xam ne dafay am kàttan si liñ ko jiite dafa am benn saxaabi bu mu soon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dama bëgg kat nga am loo ma dénk benn poste boo xam ne din ma ko jox yonent bi dóor si mbaggam bi ne ko yow kat da ngaa lompañ maam nekkoo koo xam ne ku am kàttan nga waaw kon daal jiite faaw nga nekk koo xam ne ku mën a wattu li ngay jiite la waaye it ku am xam-xam si li ngay jiite waaye te nga mën a am kàttan si mën ko joxe tey jii ni nga gis koo xam ne lu mel ni tey président Ousmane Sonko tey mu toog assemblée nationale lu mat 2 heures de temps wala 3 heures de temps di joxe discours te am na koo xam ne amaana mënu ko li ko xañ moom mooy lan ñàkk kattan bi nga xam ne am na ko ala kulli xaal daal nañu xam ne politique daal lu l'islam reconnaître la lu l'islam nangu la lu l'islam rafetlu la waaye dafa am si yoon boo xam ne moom nga koy jaarale mu dog ko mën a nangu te yoon yi nga koy jaarale moom mooy li nga xam ne moom leen la dénk na nga ko sàmm waaye itam na nga am compétence si li nga xam ne moom leen la dénk si bépp côté nag moo xam si xel la moo xam si kattan la lépp loo xam ne yi aajo woo na ko rek na nga fexe def ko si loolu saa bu ñu ko defee nañu xam ne dafa nekk loo xam ne lu lislaam bëgg la lu lislaam gërëm la xam naa ne kon damay fexe taxaw foofu rek jox imam wala oustaz bi nekk sama oustaz Omar maam ay kàddu yoo xam ne dina ko si sànni di jéggalu bu baax a baax ndax dafa nekk loo xam ne daf ñuy bett lool waaye su nekkoon ne bett ñi amaana 18 heures mën ne ñëw nekk fi ak yéen ba ila ma sha allah insha allahu taala yal na yàlla nangul ñu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim inna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma salli ala sayyidina muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati al abdani wa shifaiha wa nuuri al absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim mbokk jullit yi tedd yi fi teew ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci yéen ci turam ak santam ak jëmmam di leen baalu àq di leen baal
di ñaan subhanahu wa taala yal nañu yàlla boole jéggal suñu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yu nëbb ak yu feeñ lépp nu ñu jaamu yàlla mu néew mu bari yal na ko yàlla nangu bu ko nangoo yàlla na ko ful def ko suñuy téere jëf ñu ngi santaat yàlla di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu baax a baax di nuyu sama mbokku oustaz Wilane ak oustaz Fall ñoo bokk nekkandoo ci gox bi di dimbalante ci yoon wi ñu sàkku ci yéen ñaan ñu sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal yéen tamit ngeen yàgg fi ñu ngi leen di gis ngeen ñu fi yàgg it ñu fi yàgg ngeen ñuy gis ci lu baax ak yiw di nuyu bu baax Serigne Ndiaye bu baax suñu dëkkandoo jaamu yàlla nit ku baax ku yiw dëkkandoo bu am jàmm dal ak sunu doyen monsieur Diop góor gi Diop moom wax dëgg yàlla moom bu nekkee ci gox bi moom tànkam di seraw ci jàkka ji fajar bu ne yàlla xam na ne ñooy julleendoo ci jàkka ji ñu koy ñaanal yàlla moom it yàlla yàggal ko sunu kanam ak délégation yi fi toog yëpp ñu ngi yor góor jigéen ñi ñëpp ñu ngi leen di jox suñu loxol xol di leen nuyu di ñaan subhanahu wa taala seen taxawaay yal na ko yàlla dëgëral yéene bi ngeen am ci réew mi am ko ci penc yi am ko ci gox yi yal na leen yàlla may kàttan ak wér bu ngeen ko mottalee ndax nag nee nañu njiit la tudd waaye njiit tamit loo ko teg soo bëggee nit bu bëggee jiite bu fekkee ni dafa am tànki kanam bu mu gestu nit kuy defar te lu baax tax laa jóg bul gestu ndax benn sëriñ bu baax da daan wax naan boo nekkee ci sa tool di bay di ko defar mbott mu ŋaax nga bëgg koo tàccu sa tool day booy ñu leen di ñaanal ay tànku kanam ngeen bañ am tànku ginnaaw yal na yàlla mottali yéene yëpp lépp loo xamante ni yéene ngeen ko ci réew mi yéene ko ci seen wàllu doxalin yal na leen ci yàlla defal lu kawe seen jot mag ñi tamit dañuy wax ni ñaar dafay yàq ànd bañ loo mën gantu loo mën ak tege les mënul loolu day yàq ànd te loolu yàlla bu mu ñu dal ci suñu digganteeg yéen yal na yàlla defar aajo yëpp li nga xamante ni moo ñu fi dajale tey te muy wax dëgg yàlla social boo xamante ni nii soxla nañ ko ci weeru koor bi ndax dafa bokk ci weeru koor ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan def bu weeru koor jotee lu ñëw ci moom rek da koy joxe dégg naa lu mësoon a nekk ci poosam da koy joxe ci weeru koor jotee ndax xam ngëneel lu ci ne nee nañ dogitu tàndarma sax boo ko joxee sa moroomu jullit waxtu dog yoolu wóoram moom ngay am te du wàññi si wóoram dara yéen nag ngeen woote tey incha allah waxuma la dara woote ngir politique ngir luy doxal réew mi li nga xam ni dafay tax ñu xam fan la ñu war a teg suñu tànk xam foo xamante ni moom la ñu war a teg suñuy projet nga xam ni dañuy bëgg yàlla subhanahu wa taala fi ñu bëgg a yegg daal ci projet yi yàlla nañu ko yàlla defal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp fi mu toll nii dama am benn programme maa ngi koy wax sans Serigne Ndiaye dafa maa woo ma ne ko fi mu ne dama am benn programme bu ñu may xaar léegi mais mënumaa ñàkk a ñëw teew si fii léegi dama doon damay nuyoo rek ñu ñaanalante rek incha allah ma ñaan digal rek bu ko defee incha allah ma jox sama mbokk yi ñu mottali incha allah beneen yoon ñu toog waxtaane ko yaatal ko incha allah mu gën a ñoŋ bu soobee yàlla ndax tamit nit ki loo nekk sa moroomu julli ñëw di la ca fekk bu ca nekkee danga ko tey fekk man noonu lay doxee waaye mi nag lu la bett daf lay mën waaw bu ñu xamoon bu ñu ñëwee dañu war a toog pour waxtaan comme ni ko maam waxee dina am lu ñu waajal incha allah ñu jokkalante ko ba ku nekk si ñun rek bu fi jógee am lu mu téye loo xam ni ëllëg bu gisee lu baax dina xam ne lii lu baax la bu xamee lu dul noonu la tamit dina xam ne lii du noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah yal nañu yàlla defal tawfiq alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu jotaay bi ndax jotaay jaamu yàlla la nit woor ba ngoon jot nga yëkkati ndogu di ko jox lu rafet la lu mat a siwal la lu mat a feeñal la ngir que képp ku ko bëgg a def mu roy ci comme ni ko imaam waxee sànq ki woor ba ngoon jot nga jox ko lu mu ndogoo da ngay am yoolu wooram te weeru koor weeru profito la rawatina ñu ngi ci guddi yu mujj yi ginnaaw loolu thème bi nga xamante ni oustaz doon na ko waxtaanee mooy al islam wa siyaasa islam ak politique lu am solo la ñaar yu ànd la mënuñ leen tàqale
kenn mënu leen tàqale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Màkka la juddoo nekk fa ba am 40 ans yàlla subhanahu wa taala yónni ko bi mu ko yónnee mu toogaat fa daanaka 13 ans mais année yi mu fa toog yëpp amul kàttan ngir taxawal dara amul parce que ay nit yu néew ñoo ko toppoon waaye nag bi mu fa jugee ñu sonnal ko fa mu jugee fa gàddaay dam Madina ci la fa taxawal état fa la li ñuy wax état islamique donte ne mot bi sax dafa péjoratif fu mu toll nii boo ko waxee ñu lay xoolaat mais fa la état islamique commencé taxaw ca Madina rawatina bu ñu demee ba ay xeex dox seen diggante ak yéeféer yi jullit ñi gagné rawatina ca xaswatu Badr si la ñu amee kàttan bu baree bari ñëpp di leen bàyyi xel daanaka état islamique dañul di taxaw di continuer di taxaw ba si jamono yu mujj yi ci 1926 si Turc donc li ma bëgg a wax ci gàttal mooy l'islam ak politique kenn mënu leen tàqale mais nag li ci oustaz wax moo ci nekk ngir bañ a guddal palteef te mooy nguur képp ku koy wut dafa am ay critères yoo xamante ni alquran dala koo tegal nit ki mën nga fee dàq jaamu yàlla mën nga di ibbi jàkka ja di ko tëj waaye bu des dara desee lu dul fal mën nañ la bañ a fal li ci oustaz wax moo ci nekk mooy ne critères yi li ci njëkk mooy compétence mooy al ilm faaw nga doon ko am xam-xam faaw nga doon koo xamante ni da nga am xam-xam li ñu lay dénk da nga kaa jàng ba mën ko bu loolu amul boo ko jëlee ëllëg mën naa metti ci yow lool comme ni ko oustaz waxee yenentu yàlla Yuusuf bi nga xamante ni buur bi bëgg na ci moom jël ko bu ko andi ci palais bi teg ko ci place bu am solo daana ko jox ma lépp lu jëm ci wàllu agriculture ndaxte man xafiidun ku am kóolute la mooy ne lépp loo ma dénk lu ma ci moomul duma ko jël ku am kóolute la inni xafiidun alim ku am compétence la aussi ku ci am xam-xam la donc képp kuy def politique ñaari critères yooyu war nga ci bàyyi xel te mooy ne doomu aadama bi adduna bii ñu nekk di dund gi dafa gàtt yàgguñu fi dañu fiy jógee bi ñu fi jógee fa ñu jëm dund bi ñu fay dund conséquence dund bii lay nekk kenn ku nekk li nga doon def fii moom nga fay fekk yi donc dara jarul ngay dugal sa bopp ci loo xamante ni soit amoo kóolute bi wala amoo compétence bi saxaabi bi nga xamante ni oustaz tudd na ko ñu koy wax Abu Dhar al-Ghaffari dafa doonoon koo xam ne yonent bi da koo bëggoon lool sax fonk ko lool mais bi nga demee bi nga xamante ni dem nañu ba état islamique bi commencé yaatu commencé am doole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di war di jël ay nit di leen fal ci ay poste ñenn ñi nekk ci biir Madina ñenn ñi mu génn leen Abu Dhar daane ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala tastaamil nii andax doo ma fal jox ma benn ci poste yi ngay joxe te ku ragaloon yàlla la ku ñu xam ci loolu la mais bi mu ko waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jël loxoom dóor ko ci mbaggam ay jéggalu instant dafa jël loxoom dóor ko ci mbaggam ne ko innaka mru'un da'ifun ne ko Abu Dhar yow da ngaa faible yow da nga am faiblesse poste bi ngay laaj mënoo ko gérer wa innaha amaana mu ne ko poste bi ngay laaj kóolute la boo ko doon tekk ci beneen baat mën nga ne responsabilité la mas'uliya la wa innaha yawma alqiyamati xizyun wa nadama mu ne ko boo fi ëppee coow dàq fee wax ba ñu dénk la ko bis penc gàcce la lay andil xizyun wa nadama ak réccu di nga rëcc maanaam ci gàttal nit laajte benn poste ñu jox ko te fekk nit laajte benn poste ñu jox ko yoon bu gaaw la ci dugal ko aljanna parce que dina ko dimbale bu dee am na compétence bi am na kóolute bi mu rendre benn service société am mais bu dee nag amul compétence wala sax am na compétence wala waaye amul kóolute bi bu yowmal xiyaamee dina dis si moom gan
kóolute boobu mu wax foofu kóolute dafa diis responsabilité moom la yàlla di tudd ci beneen aaya ci alquran de waaw waqifahum innahum mas'uluun ak bi muy tudd ci suratul ahzab bu ma juumul mooy inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula nee na kóolute responsabilité palteef poste dañu koo dénk asamaan ak suuf inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi dañu koo gaaral asamaan gaaral ko suuf aussi wal jibaali ak montagne yi fa abayna an yaxmilnaha ñam ñëpp kenn ku nekk ne yàlla man moom ab responsabilité du ma ko jël mënu ma koo gàddu wa xamalaha al insaan mais nag doomu aadama moom mi nga xam ne yàlla da koy tuddee ci beneen aaya astaqalaani moom ak jinne mooy ñaar ñu dijji bopp ñaar ñu dëgër bopp yi moom moo ñëw yenu ko ne man attan naa responsabilité yow yàlla dénk ma ko wa xamalaha al insaan li si yàlla teg mooy innahu kaana zaluman jahula waaye nag ku bari lu muy tooñ boppam la ku bari lu muy tooñ la te ku bari lu mu réeree la aussi pour tënk ndax waxtu waa ngi dem képp kuy def politique yooyu war nga ci bàyyi xel na la jaamu yàlla motiver képp kuy def politique na la jaamu yàlla motiver boo amee beneen motivation bu bokkul ak jaamu yàlla mooy yaa ngi lor sa bopp ndax dund gi yàggul dañu fiy jógee fi ñu jëm dinañ ñu laaj li ñu yoroon fii nan lañ ko yoree kon ñu yemale foofu kàddu yi ndax temps bi dafa gàtt ñoo ngi siy jéggalu baax a baax jërë ngeen jëf jazakumullahu xayran wala ñoo defaat dara dañuy jox ki nga xamante ni mooy suñu doyen Serigne Ndiaye bu clôturer bala ñoo defaat li nga xamante ni mooy li séeréer yi xama pëli di xaar doyen pour discours de clôture bi incha allah. ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di leen gërëm di leen sant au nom de toute la cellule de Namora te Serigne Ndiaye nekk ci bopp bi ñu koy ñaanal yàlla lu mu mën ren yàlla na mën lu ko raw déwén ndax defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxantal duñ ci dellu siwaat ndax ren mooy 2e édition ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan waa Namora yéen ñëpp ngeen mànkoo bokk ndey bokk baay bootu ci gannaaw Serigne Ndiaye ndax que ëllëg Namora ñu mën ko yóbbu foo xam ni lu kawe sunu njort lay doon ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant di jiital ci jigéen ñi Marie Diouf bi nga xam ni lu jiin njaagate mooy njaag Ousmane Sock ñu ngi lay gërëm di gërëm jeunes yëpp ñoom amaat ñu ngi leen di gërëm ñaan yàlla koor gaa ngi dem bàyyi ñu fi buy dellu si yàlla nañ fi fekk bu kenn manqué incha allahu rabbi ñu ngi nuyu sunu doyen Lolo Fall di gërëm ñëpp di sant ñëpp ndax bañ a guddal ndax heure bi mu ngi waaj a jot maa ngi gërëm ñëpp di leen sant wasalaam. santam am naa kontante bu bëri boo xamante ne xaw ma li ma mën a wax fii sax fi ma taxaw nii xaw ma ko ndax ci instant bi ñu toll nii ci weeru koor lañ nekk kenn amul jotu kenn waaye daaw dañ ko doon essayé ñu def ko affaire bi ëpp loxo ren ñu ne nañ ko dolliwaat ñu gis nga ko tamit ni affaire bi melaat ñëpp ñëw wuyu si ñu kon am nañ ci kontante di gërëm waa Namora sant leen te xam ne yëg-yëg rek mooy doomu aadama ndax ñun amuñu ay billet amuñu lu ñuy may doomu aadama waaye xam naa ne ñun jàpp ngeen ñu ndax dëkkandoo jàpp ngeen ñu ndax Serigne Ndiaye mi nga xam ne moo fi nekkal gox gi di bëgg nag jëlee gox bi ci lu mu nekk yóbbu ko fu kawe te yéen nag yéen a ñu dooleel ndax Serigne Ndiaye amul mënut Marie Diouf amul mënul yéen la ñu yaakaar te saa yi ñu wootee rek da ngeen di ñëw wuyu suñu ñu am ci ndam ak kontante di ñaanal jigéen ñi fi teew yal nañu yàlla jàppale may ñu ay ndam ci lu ñu combat bi ñu sumb nii ñaanal sama baay faale sama càmmeñ yi fi teew sama nijaay yi fi teew ustaas yi ak imaam yi ñu ngi leen di ñaanal di tuub si dérangement bi weeru koor jot amul papa Lolo Fall yow sax suñu papa fu ñu woote suñu gëstoo gis la papa Diop
yal na nga gudd fan papa loo dund dayut barke sëñ Fallou Mbacke Serigne Ndiaye maa ngi lay ñaanal li nga bëgg yaa ko xam ci sa xol sa alal bi ngay jël di ko def ci parti bi yaa xam li nga bëgg te lépp loo ci ñàkk yal na la ko yàlla fulal defal la ko ay yiw defal la ko ngeneel yóbbu la fu kawe nag ministère mën nga fa dem mën nga nekk président mën nga nekk maire mën nga nekk député jomb la ndax fi nga teg sa tànk mooma tànk yaa ngi dem bu yàggee lépp loo bëgg di nga ko jot sant naa leen gërëm naa leen yal na leen yàlla defal jàmm yéen ñi fi teew yëpp sant naa leen jërë ngeen jëf. ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal di wax ni tey journée bi journée vraiment bu am solo la tey yow ban sensation wala ban mbégte nga am par rapport ak ci journée bi. merci beaucoup Sok ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam di ñaan di sant suñuy ñaari waajur waaye di sant waa population bu gox bi bu Namora di sant waa commune bi di leen sant yéen ñi nga xamante yow Ousmane Sok yow ak Leena nga xamante ni lu may xewle fi da ngeen di déplacé ngeen ñëw maa leen sant bu baax a baax a baax amu seen fay di sant jigéen ñi nga xamante depuis démb ñu ngi ci waañ bi di defar ndog yi nga xamante ni moom la nit ñi di xewlu di sant xale yi ndaw yi di sant waa gox bi yëpp di sant tamit suñu mbokk chauffeur yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci arrêt bi tey nag lu ñu fi daje mooy deuxième édition bi nga xamante ni mooy kaay ndogu bi nga xam ne daaw dama ko defoon sama kër ren ma ne naa ko indi fii ci arrêt bi pour ma bokk koog ñëpp parce que lu baax boo koy def da nga koy bokk ak nit ñi moo tax tey ma indi ko fii def ko fi pour que au moins lu baax li nit ñi xam ne lii lu baax la ñu def ko nekk ci weeri koor mu nekk weer boo xam ne tey weeru ngëneel la weeru yërmande la waaye weeru partage la waaw loolu daal moo ne waraloon bés bi maa ngi am contentement bu baax a baax a baax di leen sant di gërëm ñëpp di lancer un appel à tout le monde leen di wax ne ñëpp ñi nga xamante ni jotuwuñu bindu ci liste yi nañ dem ci mairie Tivaouane Peulh ñàkk bi ñu bindu képp ku amul carte d'identité nekk ndaw toll ci âge de voter nga dem bindu ji ndax nga mën a am carte d'identité vraiment di lancer waat un appel si autorités yi ñu bàyyi xel gox bi Tivaouane Peulh ñàkk rek gox la boo nga xamante ni dafa manqué lépp barki dem gis naa la yaa ngi woon fële di si réunion bi nga xamante ni mooy ville verte bi war a am si lac bi mu doon loo xamante ni su amee dina dundal gox bi te je pense bien que gox bi ñu nekk nii état bàyyi na ko xel président Sonko xam ne loolu président Diomaye mi ñu xam ne loolu waaye du teye nag ñu ñaax leen pour ñu gën a bàyyiwaat xel gox bi ndax gox la bi nga xamante ni dafa nekk ci biiru Ndakaaru am solo lool ci Ndakaaru kon donc ñu ngi leen di ñaan rek ñu bàyyiwaat xel gox bi bu baax a baax a baax ci infrastructure parce que gox la bi nga xamante ni ça manque de tout vraiment di santaan ñëpp di gërëm ñëpp Soog kontaan nañ bu baax xam naa ba amul beneen question rek ñu yemale ko fi. yaakaar naa ni question boobu la woon xanaa juste di wax ni ñi nga xamante ni tey par exemple ñoo bàyyi seen activité ñoo déplacé wu loo leen di wax. waaw xam nga woote nit ñi ñëw loolu kenn amul fayam di woote nit ñi ñëwal la loolu kenn amul fayam ba tax na ñun ñu doyee di ñi fi ñu woowee nit ñi te c'est la deuxième fois wala c'est la troisième fois ñuy woo nit ñi ñiy ñëw te joxuñu leen dara du am boo bu ñuy jox nit ñi ñu ñàkk solo leen ñu doy waar trop bu ñu woowee nit ñi ñëw wax dëgg yàlla dañ ciy sant fii sax waroon na gën a mën a fees nii parce que dafa am ay programme yu coïncider parce que fii ci kanam nii xale yi nga xam ne ñu bokk ci gox bi dañu am seen mbootaay ñoom it dañu doon def joxe ndogu tey ji date yi coïncider ma yéex koo xam jot koo wax Issa Yungaar bu ko mënuma ko changer moo taxoon date yi coïncider waaye normalement fii waroon na mën gën a fees nii ndax defoon nañ fi xew ko yéen xam ngeen mu gënoon a fees nii waaye tamit dañu sant yàlla bu baax ba ñu bëri ñëw nañu vraiment di santaat waa gox bi bu baax di sant jigéen ñi di sant xale yi di sant mag ñi di sant ndaw ñi ñu ngi sant bu baax sunu doyen Aline Diop ak Lolo Fall ak Marie Diouf ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jàppale ba nga xamante ni affaire yi yemb na dool sama kii taxaw nii sama papa la sama nijaay la Pagna wax dëgg yàlla moom bi fi ñëwee ba tey kër ga du fa gëj chaque dimanche chaque samedi dafay man sax du ma dem këram lu bari waaye dafay ñëw di ma seet maa ngi ko sant bu baax di ko gërëm yéen di leen santaat yéen waa Tivaouane Peulh amuñu seen fay yéen Ousmane Sok da nga ma def frère Leena vraiment ku baax la parce que lépp lu ñu xewle fii dafay ñëw vraiment di santaat ñëpp di gërëm ñëpp tey moom kontaan naa bu baax a baax a baax santaat ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. voilà waaleykum salaam wa rahmatullah donc lii la woon fii ci Namora mu nekkoon deuxième édition bi nga xamante ni Pastef Namora moo koy def
ren nag mu àndoon ak thème boo xamante ni yaakaar naa ne ñu doon waxtaanee politique ak religion gis nañ ci causerie ak li nga xamante ne mooy waxtaan yi ñu ci def yaakaar naa ne ñëpp buñ ko dégloo dinañ ci mën a def ay jàngat yu am solo kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen yëf incha allah jaa ngeen